أكرم بربك أصابي ليلا لقربي مع البلاء قد بعث يسري من بعد التور مديم بيري في الأنبياء فالأمين مع الأمين فوق الأمين الأنبياء. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت. ربنا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانظرنا على القوم الكافرين. صدق الله العظيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري wahlul uqdatam min lisaani yafqahu qawli. mbokki jullit yi mbokki taalibe yi gannaaw ba ñu sante yàlla subhanahu wa taala julli ci yonenteem bi sallallahu alayhi wa sallam di ñaanal Sëriñ Muntaxa mu yàgg fi lool te ànd ak wér waaye di ñaanal njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall gépp ñu yàgg fi lool te ànd ak wér waaye di ñaanal mboolem kilifa yi nekk fii ci barab bi di leen ñaanal tamit ñoom ñu yàgg fi te ànd ak wér. ñi ngi fii ci Touba Daaru Minam Guy Ndaween mu nekk bërëb bu sell du nuyu mboolem ku nekk ci biir barab bi nuyu mboolem ñi fi nekkal ci biir barab bi du nuyu tamit waa koñ bi. ñi ngi fii ci daara yi Soxna Fatima du Maam nekk Touba Daaru Minam Guy Ndaween ñu nekk fii di jàngale alxuraan di fi jàngale tamit majalis di jàngal góor ak jigéen daara ji nag ñi ngi xëy 8h30 di wàcc 1h. di gont 3h di wàcc 6h. jàngal xale bu jëm 7 ans jëm kaw daara ji sa diina dañ la koy jàngal ku ne xam na ni xam-xam lu am solo la jàngal gone yar ko yarub diine. gone gi daa war alxuraan moo war a njëkk ci dënnam ndax daa nekk loo xamante ne nii lu am solo ñuy wax parents d'élèves yëpp ñu góorgóorlu seen doom yi jàngaleen alxuraanu karim. Guy Ndaween Sëñ Tuubaa dafay jaaroon jullu fi kon nag bërëb bi yell na pour ñu jàppale ñu defal ko internat. ndax kat internat dina tax gana gi li nga bëgg a def ci moom nga def ko ci moom muy yar bi ak xam-xam bi moo tax ñuy sàkk mboolem jullit boo xamante ni dinañu mën a jàppale ci bërëb bi ndax dina ci am solo li nga bëgg ci xale bi ci nga ko mën a amee waaye bu fekkee ni day jàng di wàcc di ñibbi li nga bëgg lépp ci xale bi du mën a am. bërëb bi maam Cheikh Ibrahima Fall samit jaar na fi ndax bant yi ci biir moo ko fi samp kon nag bërëb bu sell la kon nag ñu ngi ciy woo ñëpp ku ci mën a jàppale nga jàpp ci. bëri na ñu fi jaar ba wàcc alxuraan am na tamit ñu mokkal am na tamit ñu topp ci wàcc bay toppaat am na ñoo xam ne tamit ñi ngi waaj a wàcc waaw waaye bërëb bi daal bu sañoon day nekk internat boo xamante ni gone yi dinañ mën a mokkal gu wér. ñi ngi woo ñëpp pour ñu jàpp ci te yàlla rek tax ndax bërëb bi day bërëb bu sell bërëb bu Sëriñ Tuubaa jaar kon kenn ku ne war nga cee mën a dugal sa loxo. ñu ngi ciy woo ñëpp di ci woo mbooleemu jullit moo xam ne dinañ ci mën a jàppale ci bërëb bi bërëb bu sell la te bërëb bu jaamukaay yàlla la bërëb bu jàngale alxuraan la. képp koo xamante ni bëgg nga cee tàbbal saw ñaq wala nga bëgg ñoo jàppale ci bërëb bi am na fooy jaar da ngay woote ci numéro bi 77 096 83 34 bërëb bu ci waay def dinañ la ko defal ci daara ji incha allah ñu ngi ci woo ñëpp nag ñu jàppale ci te yàlla rek tax ngir jëmmi alxuraan ak sëriñ bi nga xam ne moo jaar fii. ñu leen parents d'élèves yi nga xam ne ñoo yëkkat seen doom ñoo jox ma ko di sant bu baax a baax mboolem ñi nekk ci biir daara ji ñi nga xam ne ñoo may jàppale ci xale yi bu baax a baax ku ne xam na ne yor daara dafa metti te teewu dañ may jàppale bu baax ñoo may jiitu ci daara ji ñooy organiser xale yi ñooy nangoo sonn ci xale yi kon maa ngi leen sant ñoom ñëpp bu baax di sant élèves yëpp ñoom ñëpp samay xarit lañ ndax dañ maa bëgg
ñoom ñëpp samay xarit maa leen di ñaanal ñoom it ñu mokkal ak jàmm ci barke alxuraan karim di sant mboolem koñ bi di sant magi jàkka ji nga xam ne ñoo nekk fii ci biir jàkka ji di sant tamit samay waajur bu baax a baax di leen ñaanal ñu yàgg fi loolu te ànd ak wér di sant tamit Cheikh Ibrahima Sy mi nga xam ne moo def ci man xam-xam moo ma jàngal moo ma yar moo ma ubbi daara ji ma di ko jàngale kon maa ngi koy ñaanal moom mu yàgg fi lool te ànd ak wér di ñaanal sama baay Baye Diouf mu yàgg fi lool te ànd ak wér ku fàtte bàmmeel saaku naa kulle gu xat daaku naa juugal yaatam metti naa waajal ko moom war na la jëf ju baax moo lay muccal jëf ju baax moo lay muccal kombal te baax bum la dal moo yàq caaxaan bum la dal kon aljana mooy sadal doomam ngor la tànn fecci kon la rek du baax waaju leen ko fonk dirim bul ko jàng بربي أغابي ليلا لخربي مع البلاء خضعت يسري من بعد التور مديم بيري في الأنبياء فالأمين مع الأمين فوق الأمين الأنبياء